dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy doore ren ak jéey ji nga xamante ni démb ci talaata gi la daal di am foofee ne ca diwaanu Thiès kaay ca quartier rue de Dakar 2 ab camion bu ay tôlier doon liggéey jékki-jékki explosé juróom benn nit lakk ci lakk-lakk yu métti ba gile ci ay gaañu-gaañu ñoom sax fa ñu mujj ret moom moo di ca service urgence bu l'hôpital régional bu Thiès mbir mi nag nekkul sa ab mberteel ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu ndax daal ña nga xamante ni ñoo fa dëkk daal neen sax yàgg na yow itam joytu ci situation boobee ne dem nañ ca maire gox ba ak itam sa préfet ngir nag artu leen nag waa ji dañ ci woon nag benn retour bu nga xamante ni dina mën a dalal seen xel démb nag ci waxtu yu tàkkusaan ci ab liggéey bu nga xamante ni daal ñoom tôlier yooyu ne ñu ngi ko doon amal ci ab benn camion bu nga xamante ni daal fa lañ ko stationné woon nag loolee daal di andi ab jéey askan wi yëpp nag daal di mabbeeku nag doon xool ana sax nag la ñuy dimbale nit jëlee ay gaañu-gaañu sapeur-pompier itam nag daal di ñëw fexe daal ba di nag maîtriser nag la nga xamante ni moo di lakk-lakk bi nit jëlee ay gaañu-gaañu ñu yóbbu leen ca l'hôpital régional bu Thiès taxul nag benn yoon ña nga xamante ni sax ñoo di askan wi rawatina sax conseil de quartier bu Rue de Dakar nag taxaw nag noppi ndax ñoom daal li ñu jàpp rek moo di nag ñoom dañoo yuuxu fu nekk nag ngi itam nag joytu stationnement ya nga xamante ni daal nag oto yooyee yéen saa dañ fay taxaw nag andi sax la nga xamante ni nag moom moo di insécurité lakk-lakk boobu sax di nag nee nañ sax ab jéyee la naroon andi ca gox boobee ndax sax demoon na sax ba itam ñàkk jàpp lii di ful courant ya nga xamante ni ñoo nekk ca gox-goxaat yooyee ne lu ci mën daal nag askan wi nag jamono bii ñoom daal nee nañ nag lii nii ab leçon la sax ci kilifa ya nga xamante ni nag ñoo nekk fa daal xam ni ñoom jooyante ya nga xamante ni nag dañ ko doon jooyante nag ngir ñu dimbali leen ci situation yi nga xamante ni nag yenn saa yi mën na koo andi ci camion yi nga xamante ni nag dafa taxaw te amuñu sax benn yoon ndigal ñoom nag li ñu bëgg rek moo daal nu mu gën a gaawee nag oto yooyu yëpp daal dafay jógee bana beneen musiba di fa amaat mbokk yi di tamit daal di addu rek ca la nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci diwaanu Kédougou ñeel daal nag benn itam nag vague ci ay xale yu nga xamante ni daal dañ leen di andi foofee ne ci diwaanu Kédougou jëlee leen ci gox-goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew gën gaa gàtt daal nag ci jamono bi ñuy wax ngeen daal nee nañu ñaari téeméer ci ay xale yu jigéen daal dinañ jéem nañ leen sauver ci ay phénomènes yu nga xamante ni daal nag moom lañ nemmeeku ci gox-goxaat yooyu ne ñoom xale yu jigéen yi sax bëriwaana ci ñoom ñu andi leen fii di leen jaayloo seen bopp loolu nag ñu ko itam sax daal di xam ne daal moom moo nag ab kuréel gu nga xamante ni daal dafa yëngu rek ci sensibiliser ci mbirum daal traite des êtres humains mu itam daal seen astro ñoom daal itam nag nekk fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu États-Unis nag waaye di bàyyi nag ci itam nag Sénégal ngir nag xoolu baax a baax ana nag la ñuy na la ñuy itam nag wàlloo yéen ci ay xale yu jigéen yoo xam ne daal ni nag ñoo ngee ne dañoo vulnérable yéen saay sax buñ leen fi andee daal dañ leen di itam nag jaayloo seen bopp kese loolu nag moo waral daal nag itam nag ONG boobu daal taxaw itam nag ngir sax dimbali xale yu jigéen ñoom te nag yéen saay buñ leen itam nag jàppalewul sax dañ leen dugal rek ci mbirum exploitation sexuelle ndax daal itam nag neen sax am na ci ay xale yu bëree bëri yu nga xam te ni daal nag ñoo ngi seen ay at sax matul fukki at ak ñaar dañ leen andi fii ci diwaan Sénégal nag ngir di leen dugal ci métier boobee nag nga xam te ni nag yéen saay mën na dem sax ba yàq jikko xale yu jigéen yi mbokk yi ñu itam rek daal di àddu nag ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di El Hadj Babacar Dioum ñu gën koo xam ci Kocc Barma moom nag daat nay fanaani guddeem ku njëkk ci kaso moom Kocc Barma nag daal neen saay itam nag démb talaata gi nag yemoon ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juillet atum 2025 lañ ko yóbbu ca kaso moom nag liñ koy toppee daal bëri na lool bokk na ci daal mbirum diffusion de vidéo à caractère pornographique maanaam daal ay vidéo yu nga xam te ne daal nag loolee daal ay xeetu nag nit yuy sëy seen biir nag loolee moo ki daal di nekk ak itam sax nag neen sax mbirum nag atteinte à la vie privée maanaam daal di nag itam nag dugg sax ci nag dundub doomu aadama ci ay itam nag anam yu ñaaw chantage yenn saa yi nag dem saa yi nag moom daal bay nag napp nit ñi nag di leen laaj xaalis loolu lépp daal nekk nag ak mbirum itam nag topp yu nga xamante ne nag ñu nga koy toppee moom mii di Kocc Barma mbirum itam sax blanchiment de capitaux ak itam sax faux document administratif yooyu yëpp daal nag nekkoon itam nag liggéey bu nga xamante ni mu ngi ko làkkoo woon moom mi nga xamante ni moom moo di Kocc Barma te sax jamono bi police teg na ko loxo ba jébbal ko yoon moom nag neen daal sax bi nga ko jàppee ci la nga xamante ni nag moom moo di jumtukaayam boobu juróom-ñeenti junni ci ay fichier yu nga xamante ni daal nag neen sax loolee am na jamono bi ñeenti téeméer ak juróom-ñaar ci ay sexy tape yu nga xamante ni daal neen nag fekk nañ ko ci lii di nag ordinateur ak dem sax 4191 vidéo maanaam daal ñeenti junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ci ay vidéo yu nga xamante ni sax nag yooyee génne gu ko woon
loolu nag daf ko naroon sax itam sax dem nag ba ci ciblé ay doomu aadama ak itam sax rek neen sax 93 millions maanaam daal juróom-ñeent fukk ak ñett ci ay millions yu nga xamante ni daal loolu lépp daf ko encaissé woon ngir nag itam daal xokkantal doomu aadama yi di leen chantage loolu lépp nag nekk daal ab liggéey bu nga xamante ni nag daf koo làkkoo woon moom mi nga xamante ni moom moo di Kocc Barma turam dëgg di El Hadj Babacar Dioum moom nag tey ji daal nay fanaan guddeem gu njëkk fële nga xamante ni moom moo di ca itam kaso moom daal nag nee nañ mu ngi juddu sax ci atum 1987 foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay jamono bi nag jàpp nañ ko teg ko loxo di xaaret ana ban dogal la yoon di teg ci ndoddam mbokk yi ci beneen net mbir la ñuy daal di àddu nag mbokk yi daal di àddu nag itam nag liggéey bu nga xamante ni nag ñoom ñi waa gendarmerie bu Thiès def nañ ci liggéey bu am solo daal ñeel nag benn 4x4 bu nga xamante ni nag daal dañ koo teg loxo fekk ci itam nag biir daal ab ñollu gu bëree bëri maanaam daal drogue loolu nag mi ngi am daal mardi 22 juillet ci guddi boobu nag itam nag la mbir mi daal di am ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo di waa gendarmerie nag daal di teg loxo oto boobee nag gannaaw sax biñ ko itam nag toppee foofee ne ca itam nag neen sax ca diwaanu Noto Jobaas jëm Cees kaay oto boobu nag daal neen sax yàgg nañ ko itam nag suspecté waaye daal neen sax oto bi nag neen sax ña nga xamante ni nag dafa ñi ci nekkoon dañoo daal di itam nag daw waaye daal lu ci mënti am nag ña nga xamante ni ñoo di itam takk der daal jamono bi jàpp nañ nag la nga xamante ni moom moo di marchandise boobee ne ibbi ci ab enquête di xool daal ana na la ñuy tegee loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo ci nekkoon bokk yi ba tey rek ci ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal ñoo ngi ci biir dëkk bi commissariat bu premier arrondissement bu Thiès kaay daal nay jàpp ñaar fukki fan ci weeru juillet atum 2025 benn waay daal bu nga xamante ni nag moom daal nee nañ sax dafa yoroon drogue moom daal nee nañ gën gaa gàtt rek fekk nañ ci moom daal fukki cornet chanvre indien loolu nag opération boobu sax mi ngi amoon ca quartier Silmang fa lañ ko itam nag daal di fekk daal fekk moom itam sax neen nag ñaari kilogramme yu nga xamante ni daal nag neen lépp daal ñoondu la moom nag jàpp nañ ko sax ba placé ko en garde à vue fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat premier arrondissement bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar mbokk yi itam rek lu mel noonu itam nag moom moo daal di am fële nga xamante ni nag moom moo di ca poste police bu Parcelles Assainies nag ñu teg loxo daal benn waay bu nga xamante ni nag kookee daal nee nañu dañ ko itam nag daal di itam jàpp moom nag li nga ko jàppee rek moo di daal yoroon ab jakartaam yor itam sax la nga xamante ni nag moom moo di ab ngànnaayam daal doon topp benn waay bu nga xamante ni nag kookee sax mi ngi woon ci ab moto noonu daal la dóoree ka nga xamante ni nag moo di waaj daal ab itam nag brique ba kooku sax daal di itam nag daanu noonu nag lañ ko daal itam gisee moom mi nga xamante ni moo def ko di ñaawteef boobu sax ba ñu teg ko loxo foofee ne nga xamante ni moom moo di ca wetu station Shell bi nekk wetu lycée Malick Sy bu Thiès ca quartier Mbour 1 neen daal ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di agresseurs yi daal dawoon nañu ba jël itam sax ci waa gi daal ñeent junni yu teg itam daal tuuti waaye daal neen sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di kenn ci agresseurs yi daal dañ ko daal di jàpp sur place nag daal di koy dóor yu metti laata police di ñëw di ko jël si sax moom jamono bi nee nañu placé nañ ko en garde à vue fële nga xamante ni moom moo di ca poste police bu Parcelles Assainies bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar mbokk yi itam rek ñu tëjee ko doon ren ak yeneen def ko ne ñaaw téef yoo xam te itam daal ñoom itam ca diwaanu itam nag Zac Mbao lañ leen daal di jàppee ñoom itam daal neen sax nag dañoo yoroon la nga xamante ni nag moom moo di seenu ay itam ngànnaay yoroon sax itam nag la nga xamante ni nag moom moo di ab ñollu gannaaw nag opération boobee nag nga xamante ni sax ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal daal ci lañ daal di itam nag suspecté groupe boobee nag ba teg leen loxo ñoom nag bokk na sax ci la nga xamante ne nag li leen toppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs détention illégale d'armes blanches ak itam sax détention collective de chanvre indien loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ne dañ leen ko doon toppee ci fuy bi nga xamante ne sax nag yoon def na ko daal fekk nañ ci ñoom daal lu bëree bëri ci ay jumtukaay lu mel ni ay paaka ay matraque ay ak itam sax ay ciseaux yu nga xamante ne nag ñoom def ko du ñaawteef yooyee ne ñoom ñoo ko yoroon ñoom sax jamono bi tee nañ leen téyum négandiku bu ñu moytuwul sax daañ leen defeere ca kanamu procureur de la république mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey ji yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi nees tuut mbokk yu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour tey dañ leen tegal histoire bu daw yaram bu nga xamante ni benn jàmbaar joo xamante ni daal moom daan dooleem correctement di ab électricien waaye tamit di ab chauffeur yàlla daal andi ab ndogal accident daal di dal ci kawam ba sax benn doom magam faatu ci waaye moom nag mu jaaree fi tey jii nag
tànk yi daal di bañ ndax dañ ko opéré ba def ci ay fer. Ni mu demee nag mbokk yi laataa ñu ñëw ci li topp rek dañ leen di bàyyi ngeen teewlu la nga xamante ni moom moo di élément bi mbokk yi ñu bàyyi leen ngeen déglu ko. baax tur beeg sant bi naka. maa leen di fay Chimère Ndiaye laa tudd. waaw dëkk fan. dëkk kilomètre 50 Kër Sega. waaw. Chimère ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Chimère moom lan mooy métier. waaw man chauffeur la en même temps ouvrier la daanaka électricien laay def mais daanaka waaw lu si ëpp daal mën naa ne chauffeur la ndax si chauffeur si mën naa jàngee naa métier bi électricien ma demee ba nga xamante ne métier bi demeewul noonu si laa wut permis nekk ci jàng naa métier jaar naa si Njaga Njaay jaar naa si camion yi ba à la fin si la ma sama benn sœur gis xam ne man mii si oto yi laa gën a di yëngu daal mu jaayanteel ma wutal ma benn particulier ma ciy daw dépense daanaka di ci liggéey ba à la fin daal ba jamono ji may defee choc boobu nag ba léegi nii amaatuma si lu ma jàpp yoraatuma oto waaw gàllankoori tànk beex yooyu noonu daal. wax nga léegi maanaam moo électricien nga woon maanaam lan moo tax nga ni maanaam bi nga toogee xam ni kat électricité bi doxul nga dem ci itam maanaam métier doo oto ndax itam dafa am charge yu tegu sa ndoor du moo doxul wala. waaw man borom kër laa daanaka ndaw laa nag waaw ndax 91 laa juddu ndaw laa waaye tamit dama jàpp ni daal góor moom boo ko doonee rek laajatul ndaw laajatul mag. waaw du ma taaw sax am naa may na mag bu góor laa am sunu yaay mu ngi si kër gi waaye sama mag bu góor boobu moom it ouvrier la daanaka moom ñoo yam dañuy taxale rek di indi si kër gi ngir sunu yaay sunu wéy ju rax waaw mag yi fi nekkoon ak rakke bi ñu demee ba xalaat ni it war nañ ci boole soxna si lañ wut soxna ñun ñaan ñëpp ñu yor leen si biir kër gi yor si sunu yaay di daw dépense di daw di dem di ñëw buñ chargé woon buñ fekkee dañoo basé aussi électricien bi rek daanaka si xam nga réew mi ni mu demee tey nga am chantier mën ngaa toog 2 mois 3 mois doo am chantier te boo amee chantier it li yàlla xam doy na boo si xëyee mën nga si nekk weer après bu jeexee daanaka xaalis boobu bu jeexee da ngay toogaat waaw loolu moo tax tamit ñu xalaat ni tamit métier oto moom tant que yàlla mu ngi lay may jàmm nga am wér yor sa permis mu ne sa poos amaana mën ngaa bañ a toog chemin yu yàgg yooyu noonu loolu moo taxoon ñu dugg si oto yi. man daaw ma doxee nii daan naa waaw wallaay daan naa dox normal di nekk sama bopp di lijjanti di dugg ak génn xeeb ma woon dara tamit ba may liggéey ouvrier it xeeb ma dara si lépp laay dugg lépp loo xamante ne leer na ma ne su ma paree rek su ma dugg see sunu kër ñëpp kontaan noonu dama daan nekk dama bëgg njaboot gi ba nga xamante ne man saa su nekk rek damay bëgg su may dugg si kër gi may gàddu ay mbuus gàddu ay lépp ma gaare oto damay bëgg a wàccee lépp waaw ngir waaw ngir dab bànneexu kër gi daal bànneexu njaboot gi wallaahi waaw loolu daal la. lii kañ la dal exactement. waaw lii 2022 ndax boo xoolee damaa nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite ma waroon a changer visite oto bi ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise da nga war régler waat say lii régler lii ma ne leen wax d'accord si laa ñëwee Thiès nag ñu tegtal ma kuy jaay pare-brise ma ne damay dem Thiès ñëw ba si côté usine yi rek si lañ gis benn circulation amoon na bouché woon na côté Thiès côté Dakar di dugg Thiès mais sortie Thiès bi dafa libre woon sortie Thiès bi def Dakar comme dafa libre benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa jàppee rek ni yaakamti di jéem di doubler 3e position ngir yaakamte amaana jàkkaarloo man te ñu man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne mënuma faa wàcc ndax boo wàccee oto bi amaana li nga si am nii sa doo ko si am oto bi day tonneau moo mujjee résister rek xam nga def yóbbu chauffeur résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw bu mu dalee sama kaw nag waaw amaana perte naa connaissance si instant boobu noonu mais après sama sœur yi yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen yeewuwaat fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu ma leen di xool di leen wax ñu naan man talal sa bopp à la fin hôpital daal si laa yégeen sama doom boobu noonu waaw wàññeeku na si choc bi ñu nekk urgence fa nekkee it ñoom seetaan nañu ñu benn yoon muy sama papa jooju taxawu na ma njabootam gépp ñëw nañ ñiit taxawu ma gérer ma ba keroog may am opération loolu yëpp nag moom moo ko def si xéwalu boppam moom si xaalisu boppam la ko defee
waaw noonu rek moo tax keroog nag bi ñu yàlla boolee nga wax ma la man de comme kër Sëñ Tuubaa gi fii nii la ma lii dalee nii ñu daje fii si kër Sëñ Tuubaa gi sant naa si yàlla bu baax waaw am naa si yaakaar bu baax. mais feer yi kon instant yi daal kon moom moo la teree dem liggéey moo la teree dem doxi say soxla. waaw feer yi moo ma teree dem di du ma la nëbb sax damay dem chantier lu si bëri ñu si bëri sama gars yi bëri dañu ma naan man waroo liggéey waroo dem chantier waroo def lii waaye it bu ñu xoolee ne man dama yor kër dama yor njaboot yor soxna yor ay doom tamit amaana bu ma toogee rek amaana mën naa sax toog wékk lépp si sama mag bi fi nekk mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara mënal na ma lépp waaye tamit góor yàlla moom amaana foog nga am tuuti bañ bu ne ci yow damay jóg léeg-léeg ma am chantier ñaari néeg ñetti néeg yu ñu war a installer ma jël ko léeg-léeg ma yéeg si ay chapeau ay échelle di wàcc mais saa bu ma liggéeyee ba wàcc ñëwaat sama kër mën naa toog 2 jours 3 jours yoo xamante ne du ma mën a jug si lal bi lu ma bëgg a def dañ ma koy defal après nit ñi damay jëlaat beeke yi di doxaat ñu naa man mbaa yow sànni woon nga beeke yi la moo tax nga jëlaat beeke yi yow beeke yi nii sànni ko boo ko sànni à la fin ñoom duñ comprendre nit ñi waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woore amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi. lan moo la teree itam dindi feeri instant bi. waaw loolu mooy doole ji moo demeewul noonu xam nga hôpital daanaka ñetti at ku ko nekk si hôpital daanaka di bagante kenn ku ne xam na faju Sénégal rendez-vous chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous 1 mois 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous nga dem boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def ne la ñëwaatal rendez-vous loolu nag daa dem ba fu daan naa toog sax 1 an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. kon daal gëm nga ni daal instant daal kon boo amee du la faj fee dina de incha allah. waaw incha allah rabi jàpp naa loolu daal am naa si yaqin bu baax a baax. waaw kayitu hôpital lépp mu ngi si man lépp mu ngi si man ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop taayewoo ma si yoon hôpital waaye léeg-léeg mooy moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital kenn du demee noonu hôpital. waaw waaye mooy comme noonu nga ko waxee woon rek nit moom saa su nekk bu la yéenee ba wax la yéeneem dëggantaan wax la ne la man kat dimbali naa ay nit def naa nii yow ngay nit di doomi aadama nga bëgg a wér bëgg a faju da nga war a jàpp ci kooku wallaay ngir xam ne ñun moom amaana waaw amuñu bëriwuñu doole waaye tam am nañ ay nit ñu baax waaye tamit ruus nañ kersa woon nañ dem si kenn naa kon dimbali ñu lii mooy sunu soxla waaw waaye sunu soxla dëggantaan mooy dindi feer yi ngir mën a delluwaat sunu métier. kon daal kon daf mel ni kon yàgg Mame Mor Sarr yéen maanaam yéen a bokkoon kaa. incha allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a waa 500000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération naa mën jënd samay garab waa nekk waa am jaamu daal. incha allah am na njàng ne sax maanaam bu feer dee tamit di nga am oto incha allah. waaw incha allah waaw yàlla de mën na lu ne moom te yéen moom amaana seen yéen rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu ngay lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk. waaw kon kenn du ko dégg kenn du ko gis waaye nag sunu borom bëri na fay bëri na yéeneem yaatu na muy liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw gis leen nag am si yéen tamit yëg-yëg dëgg ngeen am si man yëg-yëg dëgg ba tax na tey ngeen bàyyiwaat seen yitte yëpp jógee Thiès ba Kër Sega ñëw fii yéen yow dama leen di ñaanal rek waaw yàlla yokk taxawaay bi waaw loo leen mën ren benn rek bu déwénee ngeen mën fukkam ba kenn ku si nekk bu mu bañ yem si jàngoro yi rek. kon mbokk yi mu ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo dégg ngeen la nga xamante ni wax na ko ci yëpp du début à la fin ñun nag comme niñ koy waxee bis bu nekk rek ci suñu itam nag liggéey bu ñu gisee yu mel nii dañ koy dëgtal yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ñuy déglu mu nekk nag benn combat bu nga xamante ni dañ koy porter ndax barki démb rek ndeysaan dégg ngeen élément bi nga xamante ni teg nañ ko mu di Mame Mor Sarr fi mu jaaroon ba itam nag daal di wér moom mii nag di Chimère Ndiaye moom itam daal loolu la ñuy itam nag sàkku mu jaaree fi moom itam mu daal di wér yàlla dindil ko natt bi loolu nag buñ ko jaarelee fii rek xam nañ ni que incha allahu taala dina wér objectif bi nag moo di 500 000 francs CFA mbokk yi numéro Wave bi 75 la 525 52 16 75 525 52 16 Orange Money bi 77 618 62 08 mbokk yi ku ci tàbbal sab dërëm mbaa sab ñaar dërëm daal jàppal ni kat lenn rek nga ko def moo di fexe daal ba borom kër gi jugaat dem doxi ci ay soxlaam ndax nag woo juróom bu góor daa faatu lu yàggul dara
mook benn magam ñoo nekk ci kër gi te sax magam bi tamit moom tamit li yàlla xam doone dañuy taaba seen doole demeewul noonu kon nag moom itam toog bi mu toog sax handicap la def kër gi kon daal pour mu jugaat daal yaakaar nañu que rek ñun ñëpp bu ñu booloo suñu xol ngir mu jug rek dina jug incha allah taala mbokk yi kon daal objectif bi rek na woon fa woon xam ngeen ko léegi min ngeen liggéey bi lu ci waay tàbba rek nga xam ni daal sa digganteeg sa borom nga ko def mbokk yi lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse di leen fàtte rek nag mbokk yi mën ngeen di envoyé seen ay fait divers ki 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 mbokk yi pour cas bi nag ku ciy barkeelu rek numéro Wave bi mooy 75 525 52 16 wala 77 618 62 08 incha allahu taala mbokk yi lu ci waay tàbbareet xamal ni daal yàlla nga ko defal objectif bi daal moo di moom mu jug ba mu jaar fa nga xamante ni daal fa la suñu kaay yëpp jaar mu dem dexiwaat ay soxlaam lu ci waay def daal jàppal ni yàlla nga ko defal mbokk yi am nañu mbégte kontaante ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi nuyu nañ leen bu baax a baax am nañu mbégte kontaante mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi nuyu nañ leen bu baax a baax ziar leen mbokk yi noonu nag la ñuy nuyoo bu baax a baax nag mbokk yi yaay émission bi Adja Sukay Diouf nuyu ko bu baax a baax ziar ko jox ko wàccuwaayam moom itam ak mbooloo mi njabootam suñu papa Alaaji Mawar Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàccuwaayam ak njabootam yëpp macha allah suñu sëriñ suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Mbour 1 Thiès ak som nga xam ne rek ndeysaan tundoo yëpp moom mooy suñu xalifa macha allah ziar ko bu baax a baax ndax moom itam bokk na ci ñi nga xam te ne bis bu nekk rek ñu ngi bàyyi xel di sàkku nag mu ñaanal émission ñi teewlu émission bi yëpp macha allah mbokk yi itam tamit nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie ziar ko bu baax a baax macha allah di suñu itam papa bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy ziar Oustaz diaspora bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah nuyu itam bu baax a baax Gata Clarisse sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah ak sama jarbaat yi ca kër ga suñu yaay Adja Madi Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah jox ko wàccuwaay moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah suñu mag yi ñoom soxna Adama ay sotu kan borom kër yaa xari Evans macha allah moom itam nuyu ko bu baax a baax macha allah nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di ko ziar bu baax a baax macha allah Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax Abdou Khafour Diouf maa ngi koy ziar Abdou Aziz Seck borom Nimzaat moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar Abdoulaye Ndiaye yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam ak itam nag Valérie Diatta yi ñaar ñëpp ziar naa leen bu baax a baax macha allah nuyu tamit bu baax a baax Adja Wuri Fofana nag di maamu émission bi ndax nag ndeysaan moom saa su nekk rek dafay woote wane mbégteem te xam naa ne nag ay atam macha allah coono rek la macha allah waaye daal nañ ko ñaanal yàlla maam booy yàlla fi gën a yàgg te wér nee na ma man daal su ma xëyee rek yow rek laay déglu loolu nag satisfaction ki suñu maam jooju macha allah di sàkku ci moom ñaan waaye mu ñaanal képp ku nga xamante ni mu ngi ñu bàyyi xel macha allah aji ñaa nag borom Kër Masaar xam naa nag moom sama xam naa ni moom xam naa ni yenn saa yi nag mu def ma lu nga xamante ni xam naa ni su feeñoon fii di ngeen naan maa tooñ fekk nag moom moomu tooñ ndax yenn saa yi def may woo di ma attaqué di ma tappaas ndax benn jëmm waaye nag garaawul am problème baal naa ko nag di ndeysaan di ko baax moom tamit nag aji ñaa nekk ci diwaanu Kër Masaar macha allah di suñu itam jigéen bopp di ko nuyu bu baax a baax ñaanal ko yàlla ko yàlla sàmm waaye daal xam naa daal su bàyyi woon daal xeer yi may sànni ndax xam naa ne nag damay bañ a wax ñu ne man maa ko tooñ ndax xam naa ni carrément su ma waxee lu ñu boole di ngeen ne man maa tooñ te xam naa nag nit ñi moom la ñuy faral waaye garaawul baal naa ko macha allah nuyu tamit bu baax a baax Alassane Gàkko moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aliou Diallo borom di saatoon moom itam borom doomu Sanjiri maa ngi koy ziar bu baax a baax Ali Thiam sama waay bopp moom itam di sama nijaay bopp maa ngi koy ziar bu baax a baax Amady Kara Sow moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Amadou Demba Ndiaye Sokone maa ngi koy ziar bu baax a baax Ahmed Ba moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy ziar borom Maroc ak itam Souleymane Gissé maa ngi leen ziar bu baax a baax ak itam tamit Modou Mbaye borom Noadi bu suma jiwoon maa ngi koy ziar bu baax a baax soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di suñu itam nag magu bopp di jaamu tukulóor nag moom itam ndax nag moom dama ko boole ci loowu maanaam présidente day jaamu tukulóor xam nga amoon nañ président léegi nag moom Ndeye Ndiaye Monaco xam naa ne daal dama koy def rek présidente day jaamu tukulóor ndax moom xam naa ne su ma xefee léegi mu nekk sama buur te nag loolu duma ko may macha allah
nuyu itam bu baax a baax Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Alamine maa ngi koy ziar bu baax a baax soxna Awa Badiane yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Adja Awa Funa Chiru moom itam suñu yaay bopp ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Babacar Diop maa ngi lay ziar Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Bilal Sey borom kër sëñ Tuubaa Barñi maa ngi koy ziar bu baax a baax Boubacar Diallo yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar Chérif Alhassan Salman Haydara mbokk yi ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax nga xam ne nag moom itam jamono bii mi ngi waajal umra bu rëy macha allah ci doon États-Unis wala itam daal fu waay nekk rek ci biir réew mi nag mën nga jokkoo ak moom ndax nag umra bi daal ren ji spécial gàmmu lay organiser ca raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moom bu ko defee wàcce na macha allah moom Chérif Alhassan Salman Haydara ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax macha allah di ko ziar bu wér macha allah depuis Ohio di ko ziar bu baax a baax Cheikh Talibou Yemane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar Kumba Kan maa ngi koy ziar sama magu bopp moom itam di suñu xarit di suñu soppe Alaaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko ziar bu baax a baax macha allah mu nuyu ñu itam nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi ci Barcelone waaye itam nag mu ñu jox ko nuyoo waa Gambie mu joxoon ñu leen ko macha allah moom itam Jaaw Barcelona ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah génn bu mbaala moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax Jibril Meng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah sama papa boobu El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah di ko jox wàccuwaay moom itam macha allah ak itam nag jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu wér El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Eliman Sarr moom itam di sama goro maa ngi koy nuyu bu wér Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Ibou Sow borom Espagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ibrahima nag borom Suisse waaw Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan ndax nag moom ndeysaan Ibrahima borom Suisse daf ñu itam nag ñëw bettee barki démb seet si ñu macha allah gisanteeg ñun saafonteeg ñun donte sax yàggu fi Sénégal waaye itam daal fexe na ba gis ñu yëkkati macha allah teranga yu bëree bëri teg ko suñu loxo nag wane rek daal maanaam macha allah ni muy bàyyee xel émission bi kon daal itam nag moom Ibrahima di ko ziar bu baax a baax itam nag ziar soxnaam bu baax a baax macha allah nu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam borom Italie maa ngi koy ziar bu wér macha allah nu itam bu baax a baax Ibrahima Diop macha allah borom Espagne maa ngi lay ziar Idrissa Lo maa ngi lay ziar Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah waaw Ismaïla borom Suède moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah waaw borom Suède maa ngi koy ziar bu wér macha allah Idrissa Lo itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Ismaïla Thiam borom Rosso waa Ismaïla Tall maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Rosso Las borom Marseille moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah nuyu tamit bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne itam Marama doomu Adjandi Ndiaye mu ko moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax may mun a jara maa ngi lay ziar bu wér macha allah mam jaara Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Malick Sène moom itam depuis Tasset ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah mama Aïcha Ba borom Pout ak soxna Maymuna yi maa ngi leen ziar bu baax a baax ci diwaanu Pout mama Yacine Guèye moom itam borom Tëngéej ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah mam jaara Njoon di itam nag bokk nag ci moom nag xam naa ni moom mooy vice présidente des jaamu tukulóor du Sénégal maa ngi koy nuyu bu baax macha allah maa ngi nuyu itam bu baax a baax Mamour Ibra Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Mansour Njoon Kaana maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah suñu xarit suñu soppe Alaaji Ibrahima Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax bëgg fàllu maa ngi koy nuyu bu wér di ko jox wàccuwaayam ndax itam moom tamit saa su nekk rek macha allah mi ngi joxe ay itam nag gis-gisam ci émission bi mu doxee macha allah Hadj Maodo Anne maa ngi koy ziar bu baax a baax maa ngi koy ziar depuis États-Unis moom itam Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar Massar Dieng borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah Mbaye Diassé yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Mbaye Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar Modou Fall borom Turquie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax Modou Habib Seck moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax xaaj Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy nuyu bu wér Mor Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Joal nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo maa ngi koy ziar bu wér macha allah Mohamed Sarr ñàkkul moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko jox wàccuwaayam bu wér ci diwaanu Kidira di fa amal taxawaay yu am solo moom itam macha allah Moussa Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Moussa Diop itam bu borom Jandeer ak Moussa Diop borom Kër Massar macha allah Moustapha Mbaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Adja Ndeye Badiane Boy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndiasse Meng maa ngi lay ziar Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Omar si borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar Oumou si suñu jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax Ousseynou Diagana moom itam maa ngi koy nuyu bu wér Ousmane Sow borom Allemagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop Pape Gora Seye maa ngi koy ziar Pape Sène moom nag képp kuy sama jaam jàppal ni daal moom mooy sa président kon nag Pape Sène daal moom mooy président des jaam tukulóor Adja Ndeye Ndiaye mu naa ko mooy présidente bi
soxna Maam Jaara Ñuul mooy vice présidente bi léegi nag yeneen poste nag ku bëgg rek da ngay bindu nga ni ma nangu naa rek ma jox la ci poste yi macha allah man daal nee naa leen kenn rek laa nekkul président moo njiitu réew mi te nag man coow laay bañ xam naa nag instant yi moom xam naa ne Aji Ndiaye moom mooy wax lu ko neex waaw xam naa instant nag moom xam naa ne instant yi moom mooy Aji Ndiaye moom mu ngi may wax lu ko neex waaye garaawul moom sax ci sama jaami la bokk léegi garaawul am problème ñu itam bu baax a baax Alaaji Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax Salamata Baro borom xayra laaw maa ngi koy ziar sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy ziar te Touba sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ Bari Silla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ Dame Silla ñu itam bu baax a baax soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah soxna Thiané Seck borom Espagne moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Kane depuis Espagne moom itam yàlla baax na moom itam depuis fële ca Ouest Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Thierno Seydou Nourou Kane saltige Mbaye Dione moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi saltige Mbaye Dione na ko ñëpp ñaanal ndax temps yi dama moom benn cas bu nga xam te ne nag jaaxal na ma lool macha allah ma woo ko ndeysaan mu def ci ay taxawaay bu rëy moom saltige Mbaye Dione kon daal moom itam daal xam leen nag maa ngi koy sant bu baax a baax macha allah ndax nag def na ci taxawaay moom solo macha allah ndax nag bi ma ko waxee kii moom sama kaala tegu ci baat dafa ñëw itam rek daal di taxawaay bam solo mbokk yi kon nag moom itam daal saltige Mbaye Dione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah sëñ Absalam Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér jox ko wàccuwaay moom itam macha allah mbokk yi nag itam nag ñi ci commentaire yi Souleymane Camara suñu fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Matar Sarr moom itam maa ngi koy nuyu nuyu itam bu baax a baax Sala Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Mbay Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu itam baax a baax Kevin Massé di suñu papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér Lahat Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah nuyu itam bu baax a baax MD Malek moom itam borom kër yi maa ngi lay ziar Moustapha Fall 6789 maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax Dame Ndiaye merci beaucoup à toi aussi El Hadj Abdoulaye Mbeng Siis moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu itam bu baax a baax kii di LGYE 13 moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah soxna awa xunaa suri suñu yaay bopp Ali Thiam awa ndaw borom kër yi maa ngi koy ziar bu baax a baax Mor Ngom Pape Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Italia nuyu ma waa Italie yëpp Mohamed Kane yow itam maa ngi lay ziar bu wér Kumba Kane maa ngi lay ziar Ndey Jàll borom kër yi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah sama yaay bopp Aminata Diop moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar Aïssatou si depuis itam fële nga xam te ne nag moom moo di ci diwaanu Lyon maa ngi koy nuyu Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar nuyu itam bu baax a baax Jaaret Daat maa ngi koy ziar bu baax a baax Ana Fallou maa ngi lay nuyu bu wér macha allah Mansour Njoon Kaana Jibril Gueye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa Barñi ak itam tam Ndey Balla Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi xale bi nag ngeen di gis mbokk yi dafa daal di itam réer xale bi mi ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar moom nag mi ngi wuyoo ci turu Mama Rama mi ngi dëkk daal ca fayu koo gis rek macha allah comme ni nga ko defee ne rek mën nga itam nag partage ci 77 586 45 76 moom nag depuis le 16 juillet ba tey daal kenn gisu ko te kenn xamul fan la dugg ca diwaanu Thiès kaay quartier fayu xam naa ni sax dinañ fi xeex itam daal am ay itam nag témoignage mbokkam ngir nag ñu dimbali ñu ndax instant bi daal ay waajuram jaaxle nañ trop ndax xale bi dafa xëy rek kenn gisu ko mu nekk daal mbir mu doy waar tey jii nag tax itam daal ay mbokkam yëpp daal di itam jaaxle jaarale ko fii daal ku ko mën a gisee mbokk yi mën nga ñu woo ci 77 618 62 08 wala numéro bii nga xamante ni moom ngeen di gis ci écran mbokk yi am nañu mbégte kontaan mbokk yi di leen fàttali rek nag mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 yooyu yëpp nag mbokk yi nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni mbokk yi ku fa aw incha allahu taala di nga ñu itam nag jot ngir envoyé ñu la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info bi yëpp nag mbokk yi commencé ko nag par borom kër gi di Omar Sy léegi nag itam nag mbokk yi moom bis bu nekk rek mu ngi ciy def liggéey bu am solo nag ngir itam daal émission bi mën a jaar yoon mbokk yi am nañu mbégte kontaante mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xamal ni que nuyu nañ la bu baax a baax joxe sa wàccuwaay mbokk yi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf